Guiers 2 ngoog ak waa Waalo Lac 2 yaram bi tàng na Lac 2 yaram bi tàng na Lac 2 yaram bi tàng na ndeysaan Lac 2 yaram bi tàng na Lac 2 yaram bi tàng na Lac 2 yaram bi tàng na ñu gis nga yëgal waa Guèye waaye daal jub nga daal jëmale ànd ak sa poulet di reetaan lu waral lool. waaw mais noonu la sant yàlla baax a baax mooy li may wax rek xale moom bu joxee jën ma yor ñu daj ci yow lu garaaw entraînement ci côté yëpp war nga ko sant yàlla ñu ngi koy ñaanal tey bés bi tey kat yàlla na ko yàlla may ndam barke samay waajur ci barke kilifa diine yëpp comme ni ma ko waxee contre ñaar képp koo xam ne yaa ngi koy jël pour sama ñaanal ñaanal sama rakk ji muy caam yàlla may ko ndam. mais bu bëri adversaire boo xam ne koo xam ne day def compétition ci mu xarit te ñu ngi leen di wàllu rënd ak moom boobu si te loolu tamit dañ ko def ko baax. da ngeen xam te yàlla ko ngeen xam def naa lu grave lu leer naa la Aliou Seye def mënu ci ginnaaw salle musculation géej moom lu grave lu def te yàggatu incha allah ci kàttanu yàlla ñu ngi neen yàlla danañ yàlla may ndaw waaw mais noonu la parce que ñoom bu ñu waxee am na yenn kàddu yoo xam ne day daw yaram moom mooy loo wax mu ne sama yaay laa bëgg a dimbali mu teel a ñàkk bàyyi loolu daf may touché nag kon boobu dañ koy ñaanal yàlla yàlla te yàlla jàppale tey ay yàlla taxaw ko c'est normal ñu loolu entraînement yi daal nekk waaw bilaay maa leen raw damay yëngatal sama xel tamit damay bëgg a ngeen des fois mais mooy loolu alhamdulilah waaw man tamit loolu laa bëgg ah man ma tax ne wax Ndar waaye képp ku ñu wax ku mu dajeeg la dëgër de guddi yi toll nii en fait da ngaa bokk tàkkat ci rek damay gis yenn coach yoo xamante ne taxaw di wax naan la dëgër de duñ ko laale naa ko ñetti koom ñàkk ma seet am na koo xam ne war nañu laal ñetti yoon képp coach bu taxaw ne bëggul bëre la dëgër laa bokk tàkkat yàgg di ñaan Igri Walo yàlla def fa jàmm barki Seydina Mohamed Igri Walo yàlla na fa yàlla def jàmm yàlla yàlla tappe xol yi maa ngi nuyu ñëpp képp ku dee képp amateur la maa ngi lay siyaat lay bëgg waaw sama géwél bi sama doom day loolu am na sant yàlla ñu ñoom ñëpp waaw mais noonu la du ñoom ndam rek parce que xale yi man dama leen bëgg yàlla rek moo tax may wax dama leen bëgg trop parce que fii dina xama guñu am dara ci làmb ñun dañoo tedd buñ toll fu ñu toll nii ba pare dañoo tarbiwu dama tarbiwu muy man di Aliou Seye 2 di Seydina Diagne 2 di Ali 2 ñun ñooñoo maam ma yoroo dañuy tàggat ñuy tarbiwu nag kon donc fi ñuy rax bu ñu demee ba toll ci war nañ leen mën a dooleel ak bu mënti demee nag bu la yàlla joxee benn tur bi nga yegg gestul say rax dama toog sama ndéeg benn jour xool man tey yàlla def na yegg nañ fii fi ñuy rax ñu ngi reyante pour bëgg a yegg si te lu mu yàgg-yàgg dinañ pour suñuy rax ñëw kon donc dañ leen dimbal suñuy rax te yàlla non la nekk amul problème peut-être adversaire yi ñoom ñoo xam lan moo tax bëgg ñu dajeeg la dëgër xëy na man dugg ma di nelaw wala dugg ma di nelaw man damay liggéey kooku ma ci foofu ma ci réew ma damay liggéey ku bëgg de kuy wër lu nooy da dem seeti beneen boobu waaw damay liggéey kat damay liggéey suñu sport la boo ëpp benn affaire muy lan muy bëri sant dañ ci war di nekk dina am jour yoo xam ne dañ ko toog te dafa am jour yoo xamante ne
jotee rek teg ko ci yoon waaw. te c'est vrai que ni bëri nga ak Eumeu Sène 2 fois bëri nga ak Modou Lo xam nga bëri nga ak Gris Bordeaux ñetti yoon bëri nga ak Gris Bordeaux léegi nag am na ay xale yoo xamante ni ay espoir rek ay ndaanaan la ñu ngi pour que ñu ngi yëg ci kaw ku ci mel ni Franc moom nee na bëgg na bëri ak Lac de Guiers mais à chaque fois dafa am benn terme bu ngeen di utiliser muy moom wala muy yow ci kàddu respect daf la war a respecté ngir nga jox ko chance est-ce que pare nga pour en chance Lac de Guiers mën nga tuwal dem ba parce que say fans am nañ sa bopp waaw. dama dem tuuti rek moo ay wax dafa la ci combat muy préparé combat mais kenn ñun ba ci doole boo xam ne ku fekk sa kenn nag ba ci doole dañoo jox suñu mag cër yaa ngi dégg jox suñu papa cër di leen neexal nag pour ñu bëgg ba pour ñu may ñu sens mais dafa am terme yoo xamante ne boo ko utilisé ak mbër bi rek day gis boppam day ñëpp te bu ñëggee du la jël ak conséquence bu mënti am du la jël yaa ngi dégg bu fekkoon ne da ngay prouvé nga ci làmb am na nooy waxee sax dañuy xam ne kii ni muy waxee ni dafa prouvé ci làmb am nañ droit may ko mais boo prouvé wu am na ton booy wax ak nit ki rek bu la xoolee prouvé woo day am coxorte pour may la chance yaa ngi dégg loolu moom dal sama diggante ak ñoom man bañu ma leen may chance wax naa leen ko ba taay ma ne la man soxoruma mais na booy liggéey bu ñu liggéeyee rek bu jaaree yoon balaa amateur yi di ko wax ak supporter man maa xam ne lii jaar na yoon. mais sur le plan sportif laay wax sur le plan sportif amateur yi combat bi am promoteur amateur ñoo ko bëgg kan moo ko bëgg promoteur dem seeti Franc mu nangu bu la seet si woon ngeen nga may booy bi chance est-ce que dañuy jël avance may ma ko sur le plan sportif may ma ko may ko chance déedéet parce que prouvé wu la kan la pare pour may ko chance fu mu ne nii kan laa pare pour may ko chance fu mu ne nii nañ bàyyi ba carte gi tojee naa la wax ñu la pare pour may leen mais pour le moment comme carte gi tojagul mais gars yi bu ñu ko jàppee damaa soxor ma mais na booy prouvé bu ñu prouvé dama may leen incha allah yow ñëfal te parcelle borom ligne droite bee fa nekk caaray xale bi nga xamante ni pànk la pangalam bërki démb ni mu def booy ñang moo fa nekk fan nga ci bëgg a dem te faw nga dem ci fenn mais amateur yi fan lañ gën a soxla. ci Lamine amateur yi fu ñu soxla rek lu amateur yi bëgg rek bëgg nañ ko. Lamine fay plateau ah déggoo li ma la wax. luy lu baax Lamine la nga xool lu baax ci yow waaw père yow da nga maa yéex a xam. ma ne amateur yi lu ñu bëgg rek ñun bëgg nañ ko. déggu ma la amateur yi lu ñu bëgg rek man bëgg naa. amateur yi lu ñu bëgg supporter lu ñu bëgg bëgg naa. déggoo ma de. amateur yi lu ñu bëgg naa ko. te man lu mu gën a xotteeg. 16 combats 16 victoires supporter yi bu ñu ko bëggee. amateur yi bëgg ko jàppal na pare naa pour bëre. waaw mais du ma laaj benn mbër nag. man bëgguma la laaj. waaw mais dama ne amateur yi sa combat fan lañu bëgg. di bëgg nañ. waaw ñoom ñoo ko tere neex. le promoteur yi gaaw. benn seetlu gën naa ko sa 5 derniers combats yi ay pays tubaab yu bëri. waaw Eumeu Sène. waaw Boy Niang Siteu Prince Demba ak Ada Fass. borom ligne droite tamit pays tubaab la. waaw xam naa ñu ngi naan la déggee mënul bëre pied droite. ils n'ont rien compris. lu leer laa wax moo tax am na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu lu xew. waaw est-ce que ñooñu ak Franc benn. ah bisimilah. nag daam loo jàppal Franc non tout ça. jàppalu ma non ni muy waxee nii Lamine xanaa gisoo bët yi xam naa la dëgër ah ah ku daan Tapha Tine ku daan Eumeu Sène ak Ama Baldé Ama Baldé ay mbokk la ah mais ñooñu maanaam mbokk amul ci làmb de da ngeen di bëre waaw non loolu dina ñëwal ci Franc bi Ama Baldé dina ci ñëw waaw yow ñëwal ci Franc bi borom ligne droite bi Franc fi mu toll nii bu njëkk dañ la laaj Franc nga ne xamoo ko après ñu xaaral Franc ñu laaj ko mu ne moom it xamu la dem ngeen ba moom bëgg na laa xam fi mu toll nii yow bëgg nga koo xam amateur yi bëgg nañ ngeen xamante fexe leen nu ñu def bañ xamante ngeen xamante ñoo ko teree neex de Franc bu la jëlee loolu wokk bu dajee gëstu la Franc bu la jëlee dina enregistré premier def yàlla baax na yàlla rek moom moo xam ba boobu incha allah xeex wala bëre lan nga gis ni war nga koo mën a buntu Franc pour daan benn Franc waaw xeex wala bëre loo gis ci moom yan faay
ah dañuy bëri. ndax lamb bëri la. dóor moo mujjee ñëw. mais lamb du bëri la ñu wax. avant dóor du ci dugg lan moo njëkk am bëri simple. waaw kon bëri la. Franc ñu bëri dañ ne bëri forum la. ah forum la bëri. waaw bëri forum la moom. ndax dugg na ci lutte simple bi. yor na bëri bu la mën a daan. kan moom. waaw Franc. waaw ni muy bëree nii. waaw. fàtte nga mosoon naa toog ci place ma lii ma gis nii du loolu mooy daal. kon yoru bëri bu yëngal la dëgër. nañ bàyyi ba dugg ci. rek bés bu ñu ci duggee. non man kay la dëgër man ah la benn affaire père. non la xam nga am na loo xamante ne. lamb ji amaat maanaam bu xoola xaaral ma bàyyi leen jàmm xoola man bëgguma focaliser wu ci Franc kese. moom la